fallasiina ña nga xam ne aamanu gëm nañu wa amilu te ñu jëfe as-saalihaati yiw ya lahum ñeel na leen maxfiratun ak njëggal wa risqun ak wërsëg karimun wu di tedd wallasiina ñaaña saaw jëfe nañu fi ayaatinaa ci sun atte yi mu'aajisiina mbir mu ñuy defe ne danañu lott ci mbugal leen ñuy weddi dekki defe ne danañu raw ulaayka ñooñu asxaabul jahiimi ñooy waa sawara wa ma arsalnaa yónni wunu min xablika ci njëkk sa min rasulin ci ndaw ku ñu yónni wala nabiyin du caagéene ku ñu solo illaa isaa tamanna ndare bu dee mébét jubug ñoñom alqaa mu sànni asheytaana fi umniyatihi ca mébétam dem ca xoli ñenn ña naa leen yonent bi mbiram du mat li mu bëgg du xam fa yan saxu tefar allahu yàlla maa yulqi lay sànni asheytaanu seytaana ca xol ya su ma yuxki mu topp mu saxal allahu yàlla aayaatihi atteem ya muy la mu doon mébét moom yonnen wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun aji xereñ li lee jaala ngir na def maa yulqi la dana sànni asheytaanu fitnatan di fitna lilla siini ñeel ñaaña fii qulubihim nekk na ci seen xol maradun wopp wal qaasiyati ak way wow ña qulubuhum ay xol seen wa inna zaalimiina naka way tooñ la fi shiqaaqin aji nekk lañu ci wuute baidin guddi gudd wal yaalam ak ngir na xam allasiina ñaaña wutu dikkeef na leen alilma tawxid ak alquran innahu naka lu yeneen bay mébét di ko wax alxaq mooy dëgg min rabbika tukkee ci sa borom fa yuuminu ñuy gëm bi ci moom fataxu bita te dal lahu ñeel ko xulubuhum ay xol seen wa inna allah naka yàlla la haadi lasiina aji jubal ji ñaaña amanu gëm nañ ila siraatin ci aw yoon mustaqimin bu di jub bii barab bu fi toppul yenn saraa yi wax mukk mustaxilun wala yasaalu du dañ allasiina ñaaña kafaru weddi nañ fi miryatin di nekk ci sikk minhu ci alquran ak mbirum yonen bi xataa taatiyahum ba dikkaleen asaaxatu bis penc baxtatan ci betteel aw yaatiyahum wala mu dikkaleen adaabu yawmin mbugalug ab bis aqiimun bu di jërmal te mooy yawma badrin wala yawmal qiyaamati yéefar yi amuñu ca aw yiw moo tax mu jërmal ci ñoom almulku nguur ga yawma isin boobee bismillaahi ñeel na yàlla yaxkumu dana àtte baynahum seen diggante fa la siina ñaaña amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëfe as-saalihaati yiw ya fi jannaati naimi aji nekk lañu ci jannaati naim wala siina ñaaña kafaru weddi nañ wa kaddabu te ñu fenloo bi aayaat naa ci sunuy àtte fa ulaayka ñooñu lahum ñeel na leen azaabun ak mbugal muhiinun guddi doyadal wala siina ñaaña haajaru gàddaay nañu fi sabilillaahi ci yoon yàlla su ma xotulu topp reyeef leen aw maatu wala ñu dee la yarzuqannahum dana leen wërsëgal allahu yàlla risqan wërsëg xasanan wu di rafet ci àjjana wa inna allah naka yàlla la huwa moom xayru raasiqin mooy ngën ji aji wërsëgal la yudxilannahum dana mu tàbbal leen madxalan ab tàbbiwaay yardawnahu boobu danañu gërëm ko inna allaha naka yàlla la alimun aji xam la xalimun aji lewet la saalika mbir ma loolu la wa man aaqaba ku mbugal bi mislima ci kem laala uqiba mbugaleef na bihi ci moom ci xeex ci weer wu ñu araamal suma buxiya topp bewees alayhi ci moom ci génne ko la yansurannahu dana ko dimbale allahu yàlla inna allah naka yàlla la afuwun ab jégglekat la xafuurun ku di yërëmkat saalika moo mu ndimbal bi anna allah ci naka yàlla yuuluju dana dugal allayl guddi fi nahaari ci bëccëg wa yuuluju tamuy dugal annahaara bëccëg fi layli ci guddi wa anna allah naka yàlla samiun aji dégg la basirun aji gis la saalika loolu ba tey
bi anna allah ci naka yàlla huwa moom alxaq mooy dëgg wa annama tad'una naka la da ngeen woote min dunihi ci lu dul yàlla lu mooy yàlla huwa moom albaatilu mooy neen wa anna allah nag yàlla huwa moom al-ali mooy aji kawe ja alkabiru mooy aji màgg ja alam tara ndax gisuloo anna allah naka yàlla ansala wàcce na min as-samaa'i jóge asamaan maan am ndox fa tusbiha muy mujj al ardu suuf sa muxdarratan di aji nëtëx ci gàncax inna allah nag yàlla latifun aji ñeewant la xabiirun aji dañ kumpa la lahoo ñeel na ko maa fi samawaati la na ca asamaan ya wa maa fil ardi ak la na ca suuf wa inna allah nag yàlla lahoo moom alxani mooy aji woomal ji alxamidu mooy ku ñu sant ka alam tara ndax gisuloo anna allah naka yàlla saxara lakum tàggatal na leen maa fil ardi la na ca suuf wal fulka gaal ga tajri dana daw fil bahri ci géej gi bi amrihi ci ndigalam woyum si ko dana jàpp asamaan an taqa bañ mu dal alal ardi ci suuf illaa bi idnihi nara ci coobareem inna allaha naka yàlla binnaas ci nit ñi la raufun aji yërëm la rahimun aji yërëm la aji ñeewant la waxuma alla si mooy kaaka ahyaakum sos na mu leen su ma yumitukum topp mu rey leen su ma yuhyikum topp mu dekkal leen innal insaana naka nit la kafuurun weddikatub xéewal la li kulli ummatin ñeel na wépp xeet jaxal naa def na nu man sakan aw yoon hum ñoom naasikuuhu woy jaamu la ko falaa yunaasixunnaka bu xëccoo la fil amri ca mbir ma ci mbirum diine ja wa doxu wooteel ilaa rabbika jëm sa borom innaka naka yow la ala xudan aji nekk nga ci jub mustaqimin guddi aji jub wa in jaadaluuka ndeem dàggente nañoo yow faxul waxal allahu yàlla alam moo gën a xam bi ma taamaluuna ca la ngeen di jëf allahu yàlla yaxkumu dana àtt baynakum seen diggante yawmal xiyaamat bis pénc fii ma kuntum ca la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wuute fii ci moom alam taalam ndax xamuloo anna allah naka yàlla yaalamu dana xam maa fi samaa la na ca asamaan wal ardi ak suuf inna saalika naka loolu fii kitaabin aji nekk la ci téere muy lawhul mahfuus inna saalika naka loolu yasiirun lu yombal alallaahi ci yàlla wa yaabuduuna ñuy jaamu min duunillaahi lu dul yàlla maa lool lam yu nazil wàcciwut bi ci moom sultaanan aw lay wama ak lool laysa lahum dee di ñeel leen bi ci moom ilmun ak xam wama li zaalimiin dee di ñeel woy tooñ ña min nasirin ci jenn aji dimbale wa isaa tudlee ndeem jàngeef na alayhimu ci ñoom aayaatina sunuy aaya bayinaat ñu di biir taarifu danga xam fii wujuuhil la siina ci xar kanami ñaaña kafaru weddi nañ al munkara lu ñu sib yakaaduuna ñuy xawa yastuuna di songu bil la siina ca ñaaña yatluun danañu jàng alayhimu ci ñoom aayaatina sunuy aaya sunuy atte xul waxal afa unabbiukum ndax dana solo leen bi sharrin ci lu yées min saalikum ci yooyu annaaru mooy sawara waadaha dëyal na ko allahu yàlla alla si ni ñaaña kafaru weddi nañ ba bii sa tabon na almasiiru mujj gi yaa ayyuhannaasu yéen nit ñi duriba saddees na masalun aw léeb fastami'u déglu leen lahoo ñeel ko te mooy inna lasiina naka ñaaña tad'uuna da ngeen jaamu min doonillaahi ba fi yàlla lan yaxluqu mënuñoo bind dubaaban weñ wala wujtami'u doon te dajawoon nañu lahoo ñeel ko wa in yaslubuhum te ndeem rekki na leen azbaabu weñ say an dara ji ñu ci diw laa yastanqiduuhu duñu mën a nangu ko minhu ci moom daxufa doyadina at taalibu aji jaamu ja wal matluubu ak lañuy jaamu maa xadaru
màggaluñu allah yàlla xaq xadrihi dëgg-dëgg màggam inna allah naka yàlla la qawiyyun aji am kàttan la asiisun ku di aji not allahu yàlla yastafi dana tànn minal malaaikati ci malaaka yi rusulan ay ndaw ñu muy yónni wa minan naasi ak ki nit ñi ay ndaw ñu muy yónni inna allah naka yàlla samiun aji dégg la basirun aji gis la ba ñu ne a unsila alayhi dhikru min baynina la ko wax yaalamu dana xam maa bayna aydihim la ñu jiital wa maa xalfahum ak la ca seen gannaaw wa ilallaahi te jëm na ci yàlla te ci yàlla turjaxu la dee fi delloo al umuur mbir ya yaa ayyuhal lasina amanu ey yéen ñi gëm irka'u rukoo leen wasjudu te ngeen sujoot wa'budu rabbakum te ngeen jaamu seen borom waf'alul xayra te ngeen jëf ju baax la'allakum ndax lee yéen tuflixuuna ngeen texe wa jaahidu te ngeen jihaar fillaahi ci yàlla xaq jihaadihi dëgg-dëgg jihaar jeexal ca seen lépp wa moom ittabaakum tànn na mu leen wa maa jaala te defut aleykum ci yéen fi diini ci diini min xarajin ci aw tiis da koo jàppandal dokkoor booy tukki wàññi julli ak tiim boo loroo ak lekk medd niki millata abikum ngirum bàyyi seen ibrahim foo moom sunu borom sàmmaakum tudde na mu leen almuslimiina way wamatuña min xablu ca njëkk bii téere wa fi hada ak ci ji alquran li yakuna ngir mu nekk arrasulu ndaw la saxidan di aji seere aleykum ci yéen bis pénc te ne jotal na leen lañu ko yónni woon wa takunu te ngeen nekk yéen xeetu muhammad shuhada di way seere ala naas ci nit ñi ci xeetu jëkk yépp ne seeni yoneen jotal na leen fa aqimu na ngeen taxawal assalaata julli wa aatu te ngeen dikk assakaata asaka wa atasimu te jafandu leen billaahi ci yàlla xoo moom mawlaakum mooy aji méngoo mbir seen fa neex ma baax na al mawla ku ñu méngoo ko moom yàlla wa neexmata baax na an nasiru aji dimbale ja moom yàlla suuratul muminuun mi'atun wa tis'a asrata aayatan makkiyatan bismillahi rahmaani rahim xadaf la texe ne al muminuuna way gëm ña allasiina ñaaña xum ñoom fii salaatihim ci seen ak julli xaashi'uuna way teewlu lañu wala siina ñaaña xum ñoom mu'riduuna way dëddu lañu anil laxwi walif neen wala diina ñaaña xum ñoom li zakaati ñeel yu sell yi faa'iluuna way jëf lañ wala siina ñaaña xum ñoom li furuujihim ñeel seeni pay xaafizuuna way denc lañu way wattu lañu illaa ala azwaajihim ndara ñeel seeni soxna aw ma malakata wala la moom na aymaanuhum ay ndeyjoor seen fa innahum naka ñoom gayru malumiina duñu ñu yedd ci jëfandiku ci fa mani bu taxee ku sàkku na wara asaalika la ca gannaaw loolu fa ulaayika ñooñu day hum ñoom alaaduuna ñooy woy tooñña ñooy woy jéggi ña dayo wala seeni ñaaña hum ñoom raaxuuna way sàmmanan li amaanaatihim ñeel seeni kollëre wa ahadihim ak seeni kollëre wala seeni ñaaña hum ñoom yu xaafisuun danañu sàmmoonte ala salawaatihim ci seeni julli ca waxtu ya walaayika ñooñu hum ñoom alwaarisuuna ñooy woy donn ña alla seeni ñaaña yarisuuna danañu donn alfirdaws jannatul firdaws hum ñoom xaaliduuna way béel lañu fiihaa ca biir àjjana ja wala xad xalaqnaa bind nañu al insaana nit aadama min sulaalatin tukkee ci mbellit min tiinin tukkee ci ban summa jaxalnaahu topp ñu def ko moom doomi aadama nutfatan muy toqinu maniyu fii qareerin ci saxuxaay makiinin bu di darajawu muy ruxum summa xalaqnaa topp nu mujjal an nutfata toq ba alaqatan diw lumb fa xalaqnaa ñu bind al alaqata lumb wa mudxatan di dogu yàpp fa xalaqnaa ñu bind mudxata dogu yàpp wa isaaman di yax fa kasaw naa ñu muur al isaama yax ya laxman yàpp summa ansha'naahu topp ñu sos ko xalxan muy mbindee fa aaxara meneen mu dig ruuf fa tabaaraka barkel na allahu yàlla axsanal xaaliqiina ngeen jaarafeti bi way bind yi summa innakum topp naka yéen baada saalik gannaaw loolu la may yituuna way dee lañu way dee ngeen
summa innakum topp yéen ba yowmal xiyaamati bis pénc tubaasuuna def na dekkal leen wala xad xalaq naa bind nanu fawqakum ca kaw seen sab'a taraa'iqa juróom-yaari asamaaw ndax yoonu malaaka ya wa maa kunnaa te nekkunu anil xalq ca mbindeef ya gaafiliina di way sàggan ba asamaaw dal ci seen kaw wa anzalnaa ñu wàcce mina samaa'i jóge asamaaw maa an ab taw bi xadarin ci lu doy rekk du bari balabal dëkk yi fa askannaahu ñu dëkkal ko moom ndox ma fil ard ca suuf wa inna nakanun ala dahabin ci deme bi ci moom la xaadiruuna way àttan lañu bee ñu dee aku mar ak seenu jur ba ñax ma dee fa ansa ana ñu sos lakum ñeel leen bi ci moom jannaatin ay dër min na xiilin ci tàndarma wa anaabin ak reseñ lakum ñeel na leen fiihaa ci moom fawaakih ay foyteef katiratun yu bari wa minhaa te ci moom te akuluun ngeen di lekk wa sajaratan ak garab mu sos garab mooy tiin taxruju dana génn min tuuri siina a tukkee ca doj wu barkeel wa tambutu dana sax bi duhni ci diw muy tiin wa sibixin ak rëndaay lil aakiliina ñeel wooy lekk ñi wa inna lakum naka ñeel na leen fi anaami ci jur yi la ibratan ak waar te mooy nasqiikum dana nu màndal leen mimma fuy butuunihaa ca la nekk ci biiram am soow walakum te ñeel na leen fi haa ci moom manaafi'u ay njariñ kasiratun yu bari wa minhaa bokk na ci wa minhaa ci moom taakuluuna ngeen di lekk wa alayha ca kawam juri kër ya wa alal fulki ak ca gaal ga tuxmaluuna dees na yanu leen wala xad arsalnaa yónni na nu nooxan yontu yàlla noox ilaa xawmihi ci aw nitam fa xaala mu ne yaa xawmi yéen nit ñi ubudullah jaamu leen yàlla maalakum déet di ñeen leen buur min ilaahin ci beneen xayrihi budul moom afalaa tattaxuuna ndax du ngeen ragal fa xaala mu wax almala u mbooloo ma allasiina ña nga xam ne kafaru weddi nañ min xawmihi caw nitam maa haada déet kii illaa basharun lu dul mbindeef mislukum kem yéen yuriidu dana mën a yatafaddala mu tedd aleykum ci seen kaw ñu topp ko walaw saa su sooban allahu yàlla ñu bañ a jaamu keneen la ansala kon nu wàcce malaa'ikatan am malaaka yónni ko maa sami'na déggunu mësunoo dégg bi haasa ci lii nooxin wax fii abaa'ina ci sunuy baay al awalin yi di njëkk in huwa déet nooxin illaa rajulun ndara muy waay bihi nekk na ci moom jinnatun ak njinne wa tarabbasu mu ñu ndiku leen bihi ci moom xattaa xiinin ba ci jamonoy deexam xaala mu ne rabbi sama borom unsur nii dimbali ma ci ñoom bi ma kaddabuuni ca la ñu fen loo ma fa awxaynaa ñu wax yu ilayhi ci moom an héey isna defal alfulka gaal ga bi ayuninaa ci sunuy gët wa waxyinaa ak ci sunu wax yu fa isaa jaa a ndéem dikke ne amrunaa sun ndigal wa faara te mu puur at tanuuru puur ba fas di togge fa taal ba fasuluk soobul fiihaa ci moom min kulli zawjayni ci ñëpp ñaari xeet isnayni yu di ñaar wa ahlaka mu alako illaa man sabaxa ndare ku jiitu na alayhi ci moom alxawlu wax ja minhum ci ñoom ci alak jabaram ja rawhalatu ak doomam ja kanaan wala tuxaatib nii bul ma waxati fi la si na ca ñaaña zalamu tooñ nañu cittinu innahum naka ñoom muxraquuna ñu dogal lañu seenug lab fa ida stawayta ndeem yamu nga anta yow man maaka ak ñi ànd ak yow firfir ca gaal ga faxul waxal alhamdulillahi ak cant ñal na yàlla àll si yàlla maama najjaanaa musal nanu minal xawmi zaalimiina ca nit ña di way tooñ waxal boo wàccee rabbi yow buur bi ansil nii yàlla nag ma wàccee munsalan ab wàccuwaay mubaarakan bu di bu ñu barkeel wa anta te yow xayrul munsiliin yaay ngën ji way wàcce ñi inna fi daalika nekk na ci loolu la ayaatin ay kiimaan wa innaka luy mbir kunna nekkoon nan la mubtaliina di way nattu nitu nooxin yónni ko ci ñoom summa ansha'naa topp nu sos min ba'dihim seen gannaaw xarnan aaxarina geneen maas fa arsalnaa ñu yónni fii ñoom rasuulan ndaw muy Huud minhumu bokk ci ñoom la bokk an ubudu mu ne leen jaamu leen allah yàlla maa lakum amu leen min ilaahin ci buur xayruhu budul moom afalaa tattaxoon xanaa du ngeen ragal waxaala mu wax almala mbooloom min xawmihi ciw nitam allasiina ñaaña kafaru weddi nañ wa kaddabu ñu fenloo bi liqaa'i laaxirati ci ëllëg
wa atrafnaahum te nu texetal leen fil xayaati dunya ci dund gu suufe gi maa haada déet kii illaa basharun du lu dul mbindeef mislukum kem yéen yaakulu dana mu lekk mimma taakuluuna ca la ngeen di lekk minhu ci maam wa yashrabu tamuy naan mimma tashrabuuna ca la ngeen di naan wala in ataatum su ngeen toppee basharam mbindeef mislakum kem yéen innakum naka yéen isan kon la xaasiroon way perte ngeen ayaidukum ndax dana mu dig leen annakum naka yéen ida mittum ndem dee ngeen wa kuntum te nekkoon ngeen turaaban di suuf wa isaaman ak yax innakum naka yéen muxrajuuna ñu génn ngeen hayhaata sori na lima ca laala tuwaduuna digeef na leen ko muy dekk in hiya déet dund ga illaa xayaatuna ndare muy sun dund gi addunyaa ga di suufe namuutu dana nu dee wa naxyaa te nuy dund wa maa naxanu te déet nun bi mabuusiina nu di ñu dekkal in huwa déet moom illaa rajulun ndare muy waay iftara kook duur na alallaahi yàlla kasiban aw fen wa maa naxnu déet nun lahu ñal ko bi muuminiin ñuy way gëm xaala mu wax rabbi yow buur bi unsur nii dimbale ma bi ma kaddabuuni ca lañu ma fen loo xaala mu ne amma qalilun diir bu gàtt la yusbixunna danañu mujj naadimiina di way rëccu fa axadathum mu jàpp leen assayxatu xaacu ga bil xaq ci dëgg fa jacalnaahum ñu def leen xusaa an ñuy boob fa buudan ak sori lil xawmi ñeel na nit ña azzaalimiina ña di way tooñ summa ansha'naa topp nu sos min baadihim ca gannaaw seen xurunan ay maas aaxarina yeneen maa tasbiqu du jiitu min ummatin ci aw xeet ajalaha ab diggam wa maa tastaaxiruun te def leen yeexe summa arsalnaa topp nu yónni rusulanaa suñuy ndaw tatara mbir mu ñu di woy toftaloo kullamaa jaa saabu dikkee ummatan xeet rasuluha ndawam kaddabuuhu ñu weddi ko fa atbaanaa ñu toftal ca baadahum lenn ci ñoom baadan la ca des ci alak wa jacalnaahumu ñu def leen ahadisa di waxtaan yu naqari fa buudan ak sori li xawmin ñeel na aw nit laa yuuminuuna ñoñ duñu gëm summa arsalnaa topp ñu yónni muusa wa axaahu ak mbokkam haarun bi ayaatinaa ci sunuy atte wa sultaanin ak aw lay mubiinin wu di aji biir ilaa firawna jëm ca firawna wa malaihi ak mbooloom fastakbaru ñu réelu wa kaanu te nekkoon nañ xawman di aw nit aaliina ñu di woy not bani israila cig tooñ fa xaaloo ñu ne anuuminu ndax danañu gëm li basare ni ñeel ñaari mbindeef misli naa kem ñun fa xawmuhuma te aw nit seen lanaa ñeel no aabiduuna ñu di woy jaamu fa kadabuhuma ñu weddi leen fa kaanu nekkoon nañ minal muhlakiina ca ñu alak ña wala xadaa tey naa dikke nanu muusa alkitaaba téere ba laallahum ndax lee ñoom yaxtaduuna ñu jub wa jaxal naa ñu def ibna maryam wa ummahu ak yaayam aayatam muy kiimaan wa aaway naahuma te nu tàpp leen buur ba dafa bëggoon a rey isa ndeyam daw ak moom nekk ci rubwatu waaye buur ba dee mu muuru dellu ilaa rubwatin jëm ci aw tund daati xariin bu di boroomu sax wa maaynin ak ndox mu bari muy saam yaa ayyuha rusulu yéen ndaw ya kulu lekk leen min at-tayyibaati ca yu teey ya wa amalu te ngeen jëf saalixan jëf yu yiw inni naka man alimun aji xam laa bi ma taamaluuna ca la ngeen di jëf wa inna haadihi naka jii diina ummatukum mooy seen diina ummatun waahida muy benn diina wa ana man rabbukum maay seen boroom fattaquuni ragal leen ma fa taxattaxu te ñu tàggale ñoom way topp ña amrahum seen mbir baynahum seen diggante zuburan mbir mu ñu di kuréel yu wuute kullu xisbin bépp kuréel bi ma ladayhim ca la ne ca ñoom ci diine farixuuna way bég lañu fadarhum bàyyi leen fi xamratihim ci réer seen xataa xiinin ba day dikk ayaxsibuuna ndax danañ jort annama numidduhum naka la danañ leen madd bihim ci moom min maalin ci àll wa baniina ak i doom nu saariu dananu gaawe lahum ñeen leen fil xayraati ci yiw ya bal laa yashcuruuna xamuñu na loolu ab jay la rekk inna alladina naka ñaaña hum ñoom min xashyati rabbihim ci ragal boroom seen mushfiquuna way sopp lañ
walladina ñaaña hum ñoom bi ayaati rabbihim ci attey borom seen moo yuminuun danañu gëm walladina ñaaña hum ñoom bi rabbihim ci seen borom laa yushrikun duñu bokkaale walladina ñaaña yuutuuna danañu dikke maa ataw la dikke na leen ciw yiw wa qulubuhum te ay xol seen wajilatun ñu di way jàq lañu defe ne deesu ko nangu wóolu nañu innahum naka ñoom ila rabbihim jëm ca seen borom raaji'uuna way dellu lañ ulaayka ñooñu yusaari'uuna danañu gaawantu fil xayraat ca yiw ya wahum te ñoom lahaa ñeel yooyu saabixuuna way jiitu lañ bu yàgg ci xamug yàlla ga wala nukallifu duñu togg nafsan bakkan illaa wus'aha ndare ak manam wala day naa te nekk na fi nun kitaabun ab téere yantiqu dana tudd bil xaq ci dëgg te mooy lawhul mahfuz waxum te ñoom laa yuzlamuuna deeful wàññi seenu yiw bal li fi nekk xulubuhum ay xol seen ñoom yéefar ya fi xamratin aji nekk la ci ngëlëm ak réer min haada ci ji alquran wala hum te ñeel na leen amaalun ay jëf min duuni saalika di tooñ jullit ñi hum ñoom lahaa ñeel ko aamiluuna way jëfe lañ ba deesu leen ca mbugal xatta ida axasnaa ba bu nu jàppee mutrafihim ñu ñu texetal seen bil adaabi ca mbugal ga ida xamtil kon xum ñoom yaji aruuna ñuy yuuxu ñu ne leen laa taj aru bu leen yuuxu al yawma tey innakum naka yéen min naa ci nun laa tunsaruuna deeful dimbale leen xad kaanat nekk na aayaat yi samay atte tut laa deefi jàng ko aleykum ci yéen fa kuntum nekkoon ngeen ala aqaabikum ci testan seen tankisuuna di tooju mustakbiina ngeen di woy rëylu waliif gëm bihi ci xurum ji saamiran mbir mu ngi di woy ngonnal tuxjiruuna di xas alquran ak yoneen afalam yaddabbaru ndax settantaluñu alxawla wax ji alquran ba xam ne waxi yàlla la am jaahum wala dikk na leen maalam yaati la dikkewul abaahum ay bàyyi seen al awal ñi di woy njëkk am lam yaarifu wala xamuñu rasulahum ay ndaw seen fa hum ñoom lahu ñaal ko munkiruuna way weddi lañ xam ngeen ne daawul fen am yaquluuna wala danañu wax bi ci moom jinnatun ak njinne day waxtu wala li fi nekk yooyu amul jaahum dikk na leen bil xaq ci dëgg wa aksaruhum la ëpp ca yéen lil xaq ñeel dëgg kaarihuuna way sib lañ wala wi tabax su toppoon alxaq alquran awaahum ay bànneex seen di sàkkal yàlla doom ak sharik la fasadati kon mu yàqu assamaawaatu asamaaw ya wal ardu ak suuf sa wa man fiihinna ak ña nekk ca ñoom ndax ay wuur bu amee xuloo am nguur ga yàqu ba li fi nekk aataynaahum dikke na mu leen bi dikrihim ci tedd nga seen muy alquran fahum ñoom an dikrihim wala yëf tedd nga seen mu'riduuna way dëddu lañ am tasaluhum ndax dangay laaj leen xarjan ab galak ki alquran fa xaraaju rabbika galagu boroom sa xayrum moo gën wax wata moom xayru raasixin mooy ngën ji aji wërsëgal wa innaka naka yow la tad'uuhumu da nga wooleen ila siraatin jëm ci aw yoon mustaqimin wu di aju jub wa inna alladina naka ñaaña laa yuminuuna duñu gëm bil aaxirati ci bis pénc la naakibuuna way jàdd lañu an siraati wala fi yoon wa walaw raximnaahum suñu leen yërëmoon wa kashafnaa ñu wuññi maa bihim la ne ca ñoom men dorun ci lor la lajju kon ñu nuur fii tuxyaanihim ci ak mbew seen yaamahuuna di gëlëm wala xad axasnaahum jàpp nañu leen ñoom waa màkka bil adaabi ci mbugal ga ci xiif ay at yu naqari fa mastakaanu mokkuñu li rabbihim ñeel boroom seen wa maa yatadarrauna te toroxlu wuñu xatta ida fataxnaa ba nu ubbi alayhim ci ñoom baaban buntu daa asaabin bu di mbugal sadidin gu di tar muy yawmu badrin idaahum am tilkon lu mu ñoom fiihi ci moom mublisuuna way naagu lañu wa huwa moom allasi mooy kaaka ansa a sos na bind na lakum ñeel leen asama déggukaay ya wal abasaar ak gisukaay ya
wal afidata ak xol ya xalilan lu néew ma tashkuruna ngeen di sant waxoo moom àlla si ma kaaka dara akum bind nañu leen fil àdd ci suuf wa ilayhi te jëm ci moom tuxsaroona la dee fi fàng leen waxoo moom àlla si ma kaaka yox yi dana dundal way miitu tamuy rey wala xoota ñeel na ko ixtilaaful layli wuuteeg guddi ga wan nahaari ak bëccëg ga afalaa taaxiluun ndax du ngeen xellu ban li fi nekk xaalu wax nañu mislama xaala kem la waxoon na al awaloon way njëkk ña xaalu ñu ne ay saamit naa ndax suñu dee wakun naa te nekkoon nañ turaaban di suuf xisaaman wa xisaaman ak yax inna naka nun la mabuusun way dekkal lanu laxad waxit naa deelif nanu ndax nu nun wa abaaw naa ak suñuy baay haadaali min xablu cëg njëkk in haada déet lii illaa asaatiirul awwaliina ndare muy léebi ñu njëkk ña xul waxal li man ana kan la ñeel al ardu suuf wa man fiiha ak la ne ca moom in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam sa yaquluuna danañ wax lillaahi ñeel na yàlla xul waxal afalaa tadakkaruun ndax du ngeen xalaat xul waxal man kan rabbu samaawaati mooy borom asamaaw ya asaba ya di juróom-ñaar wa rabbul arsi te mooy borom aras al asim ba di aji màgg sa yaquluuna danañ wax lillaahi ñeel na yàlla xul waxal afalaa tattaqun ndax du ngeen ragal xul waxal man ana kan bi yadihi la ne ci loxoom malakuutu kulli shay'in moomeelu lépp lëf waxwata moom yu jiiru dana mu aar wala yu jaaru te kenn du aar alayhi ci kawam in kuntum ndem nekk ngeen taalamuuna di xam sa yaquluuna danañu wax lillaahi ñal na yàlla xul waxal fa annaa tusxaruuna naka la day fi jabare leen bal li fi nekk aataynaahum dikka nañu leen bil xaq ci dëgg wa innahum naka ñoom la kaadiboon way fen lañ mattaxada jàppul allahu yàlla min waladin ci doom wa maa kaana te nekkut maahu ànd ak moom min ilaahin ci ab buur idan kon la daxaba mu dem kullu ilaahin bépp buur bi maa xalaqa ca lam bind wala ala kon mu kawe baaduhum lenn ci ñoom ala baadin ca la ca des subhaanallah tudd naa sellu borom sama amma walif laala yasifuun danañ ko melal aalimul xaybi mooy aji xam ji kumpa wa shahaadati ak lu feeñ fa taala màgg na amma walif laala yusrikuun danañ ko bokkaale xul waxal rabbi yow sama borom imma benn turu yan nii nga wan ma maa yuwaaduuna la ñuy déel rabbi yow buur bi falaa tajal nii bul ma def fil xawmi ci nit ña azzaalimiin ña di way tooñ wa inna naka nun ala an nuriyaka ci ñu wan la maa naiduhum lanu déel leen la xaadiruuna way attan lanu idfa jiñal billasi ca laala ci jikko jaaja hiya moom ahsan moo gën a rafet as-sayyi'ata lu ñaaw la ndax nun aalamu danañu xam ñoo gën a xam bi ma yasifuuna ca la ñuy melal waxal rabbi yow buur bi a'uuzu danaa musul bi ka ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxali shaytaane yi a'uuzu te danaa musul bi ka ci yow rabbi yow buur bi ay yaxduruuni bu ñu teewee ci samay mbir ndax lu bon la ñuy fexe bu ñu teewee xataa isa jaa ba dikkee ahadahum kenn ci ñoom almawtu dee xaala mun rabbi yow buur bi irji'uuni la'alli ndax man delloo ma ci àdduna la'alli ndax man amalu ma jëf saalihan jëf ju baax fii ma taraktu ca la ma sàgganoon ci sama dund kallaa déet innaha naka baat bi kalimatun baat la xoo moom xaa'iluha aji wax la ko wa min waraihim nekk na ci seen kanam barzaqun aji digale ilaa yawmi yub'asuna ba bis ba def na dekkal leen fa idaa nafixa ndeem waleef na fa suuru ca bufta ba falaa ansaaba déet fuukare ci askan baynahum seen diggante yow ma isin boobee bis wala yatasaaluun te déet ñuy laajante fa man taqulat ku diis na mawaasinuhu ay màndaxeem fa ulaayka ñooñ hum muflihuuna ñooy way tex ña wa man xafat ku woyof na mawaasinuhu ay màndaxeem fa ulaayka ñooñu allasiina ñooy ñaaña xasiru perte nañ anfusahum ay bopp seen ay jëmm seen xaaliduuna way béel lañ fi jahannama ci sawaru jahannama talfahu dana kiil lakk wujuhahum ay xar kanam seen annaaru sawara
waxum te ñoom fii haa ca moom kaalihoona way siiñ lañu ñu di leen wax alam takun ndax nekkutoon aayaati samay atte tut laa dee fi jàng ko aleykum ci yéen fa kuntum nekk ngeen tukadibuuna di wedd bi haa ci moom xaalu ñu ne rabbana yow suñ borom xalabat not na alaynaa ci nun shiqwatunaa ak texee di sunu wa kunnaa te nekkoon nan xawman di aw nit daalliina ñu di way réer rabbana yow suñ borom axrijnaa génn nu minhaa ci sawara si fa in udnaa sunu delloo ci lu ban fa innaa naka nun zaalimuuna way tooñ lañ xaala mu wax ixsa'u toog leen nuur leen fiihaa ci biir sawara wala tukallimuuni te bu leen waxateeg man innahu naka luy mbir kaana nekkoon na fariqun ab kuréel min ibaadi ci samay jaam yaquluuna di wax rabbana yow sunu borom aamannaa gëm nanu faxfir lanaa jéggal nu warxamnaa te nga yërëm nu wa anta te yow xayru raaximin yaay ngeen ji aji yërëm fattaxastumuuhum ngeen jàppe leen suxriyatan ay reetaan xatta anzawkum ba mu fàtteloo leen zikri sama tur sama fàttaliku wa kuntum te nekkoon ngeen minhum ci ñoom tadaxakuuna di ree inni naka man jazaytuhum fay naa leen alyawma tey bi ma sabaru ci lañ mu ñëwoon annahum naka ñoom xum ñoom alfaaizuuna ñooy wooy texe ña xaala wax sunu borom kam labistum ñaata ngeen sax fil ard ci suuf adada sinina ci limi at xaaloo ñu ne labis naa sax nan yawman ab bis aw baada yawmin wala lenn bis fas ali laajal al aadiina way lim ña malaaka yi lim jëfe bindeef yi xaala mu ne in naka luy mbir labistum saxu leen ci àddina illaa xalilan dara lu néew law annakum doonte yéen kuntum nekkoon ngeen taalamuuna di xam na ngeen di yàgge fii afa xasibtumu ndax dañoo ne jàppe annama xalaqnaakum naka bind na nu leen abasan ngir fo wa annakum naka yéen laa turjaxawna deeful delloo leen ilaynaa ci nun fa taala kawe na allahu yàlla almaliku buur ba alxaqu ba di dëgg laa ilaha déet benn buur illaahu ndare moom rabbul arshi mooy borom aras alkarim ba di aji tedd ka di rafet wa man yadoo ku dana woo ma allaahi ak yàlla ilaahan buur aaxara beneen laa burhaana déet aw lay lahoo ñeel ko bihi ci wooga fa innama xisaabuhu naka ak xisaabam inda rabbihi ma nga fa boromam innahu naka moom laa yuflihu du texe alkaafiruuna way wedd ña yàlla waxal rabbi yow sama borom ixfir jéggalal warxam te nga yërëm wa anta te yow xayru raaximin yaay ngeen ji aji yërëm suuratu nuur 62 aayatan madaniyatan bismillahi arrahmani irrahim lii suuratun aw saar la anzalnaaha wàcce nanu ko wa faradnaaha te dogal nanu ko li ci nekk wa anzalnaa te ñu wàcce fi haa ci moom aayaatin ay atte bayinaatin yu di bir la allakum ndax lay yéen tadakkaruuna ngeen di fàttaliku azzaaniyatu aji njaaloo ju jigéen wa zaani ak aji njaaloo ju góor fajlidu dóor leen kulla waahidin ku ne minhuma ci ñoom ñaar mi atajal datin téeméeri dóor wala taaxudukum te bu leen jàpp bihima ci ñoom ñaar rafatun yërmande fii dinillaahi ci diine yàlla ji in kuntum dem nekk ngeen tuuminuuna diggam billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba wala yashhad na fekke adaabahuma seenu mbugal taayifatun ab mbooloo ab kuréel minal mu'miniina ci way gëm ñi azzaani njaalokat bu góor laa yankixu yellul muy denc illaa zaaniyatan ndare njaalokat bu jigéen aw mushrika wala aji bokkaale yu jigéen wa zaaniya njaalokat bu jigéen laa yankixuhaa du ko denc illaa zaanin ndare njaalokat bu góor aw mushrikun wala aji bokkaale yu góor wa xurrima araamalef na saalika loolu denc way njaaloo ya xalal muuminiina ci way gëm ña nasaxal nañu laaye ji wa ankixul ayaama minkum ba ca laaye ja moo ko nasaxal wala siina ñaaña yarmuuna danañu xas almuxsanaati way fegu ya summa lam yaatu topp dikke wuñu bi arbaxati shuhadaa ci ñeent seere fajliduuhum dóor leen 80 jaldatan juróom ñett fukki dóor
wala taqbalu te bu leen nangu lahum ñeel leen shahaadatan seere ci dara abadan faw ulaayka ñooñu hum ñoom alfaasixuuna ñooy way saay-saay ña illa allazina ndare ñaaña taabu tuub nañ min baadi saalika ci gannaaw lool wa aslahu te ñu yéwénal la ñu yàqoon kon ñu nangu seen seere ci lu dul lii fa inna allaha naka yàlla gafurun ab jéglekat la rahimun ab yërëmkat la wala si na ñaaña yarmuuna danañu tuumaal azwaajahum ay jabar seen ci njaalo wala mekkunte nekkut lahum ñeen leen shuhadaaw ay seere ci njaalo ja illaa anfusuhum ndare ay bopp seen ñoom dong fa shahaadatu ahadihim seeres kenn ci ñoom arba'u shahaadaatin tolloo naag yenti seere billaahi ci yàlla innahu naka moom la min as-saadiqiina aji dëggu la ci li mu jiiñ jabaram wal xaamisatu juróomeel ba an naka luy mbir laanatullaahi rëbbug sunu borom alayhi yàlla nekk ci in kaana ndem nekk na min al kaasibiina di bokk ci way fen ña wa yadra'u dana jañ anha walif jigéen ji al asaaba géttéen ba an tashhada bu seere arbaa shahadaatin ñeenti seere billaahi ci yàlla innahu naka góor ga la min al kaasibiina bokk na ci way fen ñi ci lu mu ko jiiñ wal xaamisatu juróomeel ba an bopp xadiba mere na allahu yàlla alayha ci moom in kaana ndeem nekk na min as-saadiqiina ci way dëggal ñi walaw laa fadlullahi dogon ko nag yërmaane yàlla alaykum ci ñeen wa rahmatuhu ak suturaam wa anna allah naka yàlla tawaabun ab jéglekat la xakiimun aji xereñ la kon mu feeñal dëgg ga ñu gaawe mbugal ga inna alladina naka ñaaña jaa'u dikke nañ bil ifki ci duur wa ñu duural jee Aïcha ne dafa mooy ak ku tudd Safwaan xosbatun mbooloo lañu minkum bokk ci yéen laa taxsibuuhu bu leen jortu ko yéen Aïcha ak ndeyam ak baayam ak Safwaan sharran lakum mu diw ay ci yéen bal li kulli mri'in ñeel na jépp cam minhum ci ñoom maktasaba la fàggu na minal ismi ci bàkkaar wala si kaaka tawalla méngoona kibrahu jongal ba minhum ca ñoom te mooy Abdullah ibnu Ubay moo ko njëkk a wax moo ko siiwal lahu ñeel na ko adaabun ak mbugal asimun guddi màgg ca laaxira sawara lawlaa istami'tumuhu teewoon ba ngeen ko déggee zanna mu jort al mu'minuuna way gëm ña ñu góor ña wal mu'minaatu ak way gëm ñu jigéen ña bi anfusihim ci seen biir ñoomu neen xayran aw yiw waxaalu ñu ne haada lii day ifkun aw duur la mu buy nun wudi bir ndax ab jullit lu jëkkul ci moom waru koo jekkale moroomam lawlaa jaa'u lu tere ñu dikki alayhi ci Safwaan bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seere fa islam yaatu bu dikkewut bi shuhadaa ca seere ya fa ulaayika ñooñu hindallaahi fi yàlla hum ñoom alkaadibuuna ñooy woy fen ña walaw laa fadlullaahi dogan ko nag suturas yàlla alaykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem fi duniyaa ci àdduna alaaxira ak alaaxira la massakum kon mu jot leen fii ma afattum ca la ngeen siiwal fii ci moom asaabun ak mbugal asimun gu mag istalaqawnahu ba ngeen di jokk jolaate ko bi alsinatikum ci ay làmmiñ seen wa taquluuna ngeen di ko wax bi afwaahikum ci ay gimiñ seen maa lool laysa lakum déddi ñeel leen bihi ci moom ilmun xam-xam wa taxsibunahu ngeen di ko jorte hayyinan muy lu néew ci bàkkaar wa huwa moom indallahi fa yàlla asimun aji màgg la walaw laa istama'tumuhu lu teewoon ba ngeen ko déggee xultum ngeen ne maa yakunu yellul lanaa ñeel an natakallama ñu wax bi haada ci lii subhaanak tudd na ak sell sa haasa li buxtaanun aw nar la asimun wu di màgg loolu ngeen waroon a wax ya'idukum dana waar leen allahu yàlla an ta'udu ngeen bañ a dellu mislihi ci lu mel ni lii abadan faaw in kuntum ndeen nekk ngeen mu'miniina di way gëm wa yubayyinu te dana biral allahu yàlla lakum ñeen leen al ayaati atte ya wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun aji xarañ la
inna alladina naka ñaaña yuhibbuuna danañu bëgg an tashia bu siiwat alfaaxisata lu ñaaw fi lasina ca ñaaña amanu gëm nañ lahum ñeel na leen adaabun ak mbugal alimun gu di mette fi dunya ci àdduna ci géttam wal axirati ak alaaxira ca sawara wallaahu yàlla yaalamu dana xam wa antum te yéen laa taalamuuna xamu leen wala laa fadlullaahi dogon ko nag suturas yàlla wa rahmatuhu ak yërmaandem wa anna allaha naka yàlla raufun aji yërëm la raximun ab yërëmkat la kon mu gaawe seenug mbugal yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm laa tattabiu bu leen topp xutuwaatu seytaani jéegooy seytaane wa man yattabi ko topp na xutuwaatu seytaani yoonu seytaane fa innahu naka moom yaamuru dana digle bil fashaay ci lu ñaaw wal munkari ak lu ñu sib ak mbañum rus wala laa fadlullaahi dogon ko nag sutura si yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandem ma zakka kon du sell ci bàkkaar minkum ci yéen min ahadin ci kenn abadan faaw walakin allah wante yàlla yu zakki dana sellal may yashaa ko soob na ko wallaahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la wala yaatali bu giñ ulul fadli boroom wërsëg minkum ci yéen wasaate akum koom ay yuutu ñu bañ a dundal ulul xurba waroomu jegeñaale wal masaakin ak miskin yi wal muhaajiriin ak way gàddaya fi sabilillah ci yoon yàlla Abu Bakar dafa waatoon ne dootul dundal Mustah doomu yaaye tëxama waaye dafa sori ca wax jooji lool wala yaxfu na jéggal wala yasfaxu na baal na dëdd alaa tuxibuuna ndax du ngeen bëgg ay yaxfirallaahu lakum bu leen yàlla jéggale Abu Bakar ne bëgg naa ko yàlla jéggal ma delloo ko la mu ko daan dundal kafaara ngiñ la wallaahu yàlla xafuurun ab jéggalekat la raxiimun ab yërëmkat la inna alladina naka ñaaña yarmuuna danañu sànni danañu xas almuxsanaati way feguña alxaafilaati ña di way sàggan almuminaati ña di way gëm ña di ñàkk paal ci lu bon te jee Aysatu ca la bokk looy nu rëbbeef na leen fi duniyaa ci àdduna wal aaxirati ak alaaxira walahum te ñeel na leen adaabun ak mbugal asimin gu màgg yawma tashhadu bis ba dana seere alayhimu ci ñoom alsinatuhum ay làmmiñ seen wa ay diihim ak ay yoxa seen wa arjuluhum ak ay tànk seen bi maa kaanu ca lañ nekkoon ne yaamalun di ko jëfe te mooy yowmal xiyaamate yowma isin boobee bis wa fiihimu dana matal leen allahu yàlla diinahum ak pay seen alxaq dëgg ga di war ya'lamuuna te danañu xam anna allah nak yàlla huwam alxaq mooy aji dëgg alxaq mooy dëgg ga almubin ga di aji biir alxabiisaatu jigéen ñu bon ña lil xabiisiina ñeel na góor ñu bon ña wal xabiisuuna góor ñu bon ña lil xabiisaati ñeel na jigéen ñu bon ña wa tayibaatu jigéen ñu baax ña lit tayibiina ñeel na góor ñu laab ña wa tayibuuna góor ñu laab ña lit tayibaati ñeel nañ jigéen ñu baax ña walaayka jigéen ñu laab ña ak góor ñu laab ña te jee Aïchatu ak Safaan ca lañu bokk mubarra'uuna ñu dañal lañu mimma yaquluuna ca lañuy wax ci lu bon ca ñoom lahum ñeel na leen maxfiratun ak njëggal wa risqun ak wërsëg karimun wu di tedd ca àjjana yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm laa tadxulu bu leen dugg buyuutan ab néeg xayra buyuutikum bu dul seen bos xatta tastanisu ba bata ngeen sëqate wala yëngu wala wax yëglu wa tusallimu te ngeen nuyu ala ahliha ca ñoñam boo gisee kenn nuyoo ngay njëkke boo gisul kenn yëglu ngay njëkke saalikum loolu xayrum moo gën lakum ñeel leen la'allakum ndax lee yéen tadakkaroon ngeen fàttaliku fa in lam tajidu ndem fekku leen fiihaa ci néeg ba ahadan kenn mu digal leen fala tadxuluha bu leen ko tàbbi xatta yuusan lakum ba bata digalees leen ko wa in xiila lakum suñu leen ne irji'u dellu leen farji'u na ngeen dellu huwa moom dellu azka moo gën a laab lakum ñeel leen wallaahu yàlla alimun aji xam la bi ma taamaluuna ci la ngeen di jëfe
laysa alaykum de di ñeel leen junaaxun bàkkaar an tadxulu bu ngeen duggat bu yuutan ay néeg xayra maskunatin yu ñu dëkkewut ni ki waañ ak néeg wanag fiiha bopp nekk na ci moom mataaxun ay bagaas lakum ñeel leen te bañ a yëglu wallahu yàlla yaalamu dana xam maa tubduuna la ngeen di feeñal wa maa taktumuuna ak la ngeen di nëbb xul waxal lil muminina ñeel way gëm ñi yaxuddu ñu dam min absaarihim ci ay bët seen wa yaxfadu kon ñu mën a wattu furujahum ay pëy seen saalika loolu azka lahum moo gën a laab ci ñoom inna allaha naka yàlla xabiirun aji dañ kumpala bi ma yasnauna ci la ñuy jëf waxul waxal lil muuminaati ñeel way gëm ñu jigéen yaxdut na ñuy damm min absaarihim ci ay gis seen wa yaxfas na ngir ñu mën a wattu furujahum ay pëy seen wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna ab taar seen illa ma zahara ndare la feeñ na min haa ci moom xar kanam ak yaari tenq wal yadribna nañu teg bi xumurihinna ci ay muuraay seen ala juyubihinna ci baati mbubb seen wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna ab taar seen illa li buulatihinna ndare ñeel ay jëkkër seen aw aabaa'ihinna wala ay baay seen aw abaa'i buulatihinna wala bàyyi jëkkër seen aw abnaa'ihinna wala ay doom seen aw abnaa'i buulatihinna wala doomi jëkkër seen aw ixwaanihinna wala ay mbokk seen aw bani ixwaanihinna wala doomi mbokk seen aw bani axawaatihinna wala doomi mbokk yu jigéen seen aw nisaa'ihinna wala aw jigéen seen aw ma malakat aymaanuhum wala ya ay seen ya seeni ndi joor moom muy jaam ya aw it taabiina wala way topp ña xayri uudul irbati ñu dul woromi aajo mu nir rijaal ca góor ña niki yoom ya aw it tifli wala ndaw ya allasina ñaaña lam yazharu duñu yër xalaa awraati nisaa ci awray jigéen ña wala yadribna te duñu dóor bi arjulihinna ci seeni tànk li yoolam ngir xameef maa yux fii na lañu nëbbu min zinatihinna ci seen taar ay lam ak i fer ak i téere wa tuubu na ngeen tuub ilallaahi jëm ci yàlla jami'an mboole seen ayyuhal mu'minuuna yéen way gëm ñi la'allakum ndax lay yéen tuflihuna ngeen texe wa ankihu na ngeen dencal al ayaama surgaya ñi amul jëkkër ak ñi amul jabar minkum ci yéen wa saalihiina ak way baax ña min ibaadikum ci ay jaam seen wa imaa'ikum ak i jébéer seen in yakunu ndem nekk nañ fuqaraa amuñu lu ñu denc yuxnihim dana woomal leen allahu yàlla ci denc min fadlihi ci wërsëgam wallahu yàlla waasixun aji yaatu la alimun aji xam la laay ji xamees na ci ne ànd denc dana yokk wërsëg wal yastaafif na fegu walis njaaloo alla si ne ñaaña laa yajiduna duñu am nikaaxan ak can xatta yuxniyahum ba tawoomale leen allahu yàlla min fadlihi ci wërsëgam ñu denc wala si ne ñaaña yabtaxuuna danañu sàkku alkitaaba jotoo mimma malakata ca la moom na aymaanakum ay ndeyjoor seen fakaatibuuhumu jotoo leen ak ñoom in alimtum ndem xam ngeen fii ñoom xayran kàttan ñu fàggu wa aatuuhum na ngeen leen dikk min maalillaahi ca alal yàlla ja alla si jaaja aataakum dikk na leen dimbale leen ca ñu jotu wala sippil leen ca lëf wala tukrihu te bu leen mbarxan fatayaatikum seen jaam yu jigéen alal bixaa'i ci njaaloo in arad na suñu bëggee taxassunan ñoŋ li tabtaxu ngir ngeen sàkko aradal xayaati dunya alalu adduna ju sufe ji wa man yukrihna ku mbarxan na leen fa inna allaha naka yàlla min baadi ikrahina gannaaw ak mbarxan seen xafuurun aji jéggala la rahimun borom yërmaandi la ndegam tuub ngeen wala xadan sal naa wàcce nanu ilaykum mu ci yéen ayaatin ay atte mu bayinaat yu ñu bir wa masalan ak xibaarub kiimaan minal la siina ca ñaaña xalaw jàll nañ min xablikum ci ak njëkk seen niki xibaarub jee aisatu boobi wa mawisatan tadig waar lil muttaxiina ñeel way ragal yàlla ña
allahu yàlla nuuru moo leeral assamaawaati asamaaw ya wal ardi ak suuf ya masalu nuurihi melow leeram nga kamiskaati niki ab lamp fiha nekk na ci moom misbaaxun ak mees al misbaaxu mees ka fii zujaajatin mi ngi nekk ci weer a zujaajatu weer ba ka annaha ak leer ga ca nekk mi ngi mel ni kawkabun ab biddiw durriyun bu di leer yuuqadu bob def na taal ko min sajaratin ci ak garab mubaarakatin guddi bu ñu barkeel zaytunatin guddi tiir laa sharqiyatin déet muy penkoo lool ba tàngoor di ko yàq wala garbiyatin déet muy sowoo lool ba sedd di ko yàq dafa nekk diggante bu loolu moo gën ci nit ak garab yakaadu dana xawaa zaytuha diyam nga yu du leeral walaw lam tam sasu doonte laalu ko naarun sawara ngir sell ga nuurun leerug diwam nga ala nuurin nekk na ci leer ca leerug sawara wa yahdi dana jubal allahu yàlla li nuurihi ngir leeram nga may yashaa ku soob na ko wa yadribu te dana sadd allahu yàlla al amsaala léew ya linnaasi ñeel nit ñi ndax moo gën a ci jegeñal ak dégg wallaahu yàlla bi kulli shay'in ci lépp la fa alimul aji xam la dafa mënale danub jullit akub làmp mënale xol ba ak weer mënale sirrub nuurul imaani akuk mees mënale nuurul islaami ak sawara wa mënale leerug jaamuy yàlla yi muy def ak diw ga ñuy sàbbaal fii bu yuutin ci ay néeg asina diggal na allahu yàlla an turfaa bu yëkkatee way dukar te tuddee fi haacam ismuhu aw turam yu sabbihu dana sàbbaal laxoo ñeel ko fi haacamam bal xuduwi ca suba yowal aasaali ak ngoon ya rijaalun aw góor laa tulhiihim déet di fàtteloo leen tijaaratun am yaxantu wala bayam du caa gën a am njaay an sikrillaahi wala turu yàlla wa iqaami salaati ak taxawal julli wa itaa sakaati ak joxe asaka yaxaafuuna danañu ragal yowman ab bis te taxallabu dana walbatiku fii ci moom alxuluubu xol ya wal absaaru ak bët ya ngir tiit li yajziyahum ngir mu fay leen allahu yàlla ahsana maa amilu ngeen jaarafet la ñu jëf wa yaziduhum tam dolli leen min fadlihi ci wërsëgam wallahu yàlla yarsuqu dana wërsëgal ma yashaa ko soob na ko bi xëyri xisaabin ci ngeen ci lu dul xisaab wala si na ñaaña kafaru weddi nañ amaalahum ay seen jëf yu baax niki saraxe ak jokk bokk ak yooyu kasaraabin mi ngi mel ni njunux bi qiyatin bu nekk ci ay pàkk yaxsibuhu dana jortoo ko azam aanu aji mar maa an mu di ndox xatta ida jaahu ba dikke na ko lam yajidhu du fekk ko soy an muy dara wa wajada mu fekk allah yàlla indahu fa moom fa jëfam fa waffaahu mu matal ko xisaabuhu ab xisaabam ci àdduna duñu ca am dara ci laaxira wallaahu yàlla sariicul xisaabi aji gaaw jub xisaab la aw ka zulumaatin wala niki ay lëndëm jëf yu bon seen fii baxarin ci ak géej lu jiyin guddi xóot yaxshaahu dana muur ko mawjun ay duus min fawqihi ca kawam mawjun weneen duus min fawqihi nekk na ci kawam saxaabun ay niir zulumaatun yu di lëndëm baaduhaa lennam fawqa baadin ca kaw la ca des saxraja ba génn na yadahu loxoom lam yakat du xawaa yaraahaa di ko gis wa man la may jaxal ku defut allahu yàlla lahoo ñeel ko nuuran ak leer fa maa lahoo déddi ñeel ko min nuurin ci ak leer alam tara ndax gisuloo anna allah naka yàlla yusabbihu dana sàbbaal lahoo ñeel ko man fi samaawaati ña ne ca asamaa wal ardi ak suuf wa tayru njanaaw yi saafaatin way sàppe lañ kullun ku ne xad alima xam na sunu boroom wala ñoom salaatahu ak julleem wa tasbihahu akuk sàbbaalam wallahu yàlla alimun aji xam la bi maa yafaaluuna ca la ñuy jëf walillaahi ñeel na yàlla mulku samaawaati moomeelug suuf ya wal moomeelug asamaaw ya wal ardi ak suuf ya wa ilallaahi te jëm na ci yàlla almasiiru delluwaay ba
alam tara ndax gisuloo anna allah naka yàlla yus ji dana màng di dagg saxaaban ay nii su muy àllif topp mu boole baynahu digganteem mu dajale daggit ya ba muy wenn niir su ma yajaaluhu topp mu def ko rukaaman mu rankaloo fatara ngay gis alwadd xataw ba yaxruju muy génn min xilaalihi ci digganteem wa yunazzilu muy wàcce min asamaa ci asamaan min jibaalin ci ay doj fiiha nekk na moom min baradin ci yuur fa yusiibu muy jot bihi ci moom man yasa ak soob na ko wa yasrifuhu mu di ko soppi am man yasa walif ka ko soob yakaaru dana xawaa sana barqihi leeruk mela xam nga yadhabu di deme bil absaari ci bët yi yuqallibu dana wëlbati allahu yàlla allay la guddi wan nahaara ak bëccëg inna fi daalika naka nekk na ci loolu la ibratun ab tegtal li ulil absaar ñeel borom gis ya wallahu yàlla xalaqa bind na kulla daabatin bépp daaba mimma in tukkee ci am ndox fa minhum bokk na ci ñoom man yem si yooyu dana dox ala batnihi ci biiram wa minhum bokk na ci ñoom man yem si yuy dox ala rijlihi ci ñaari tànk wa minhum am na ci ñoom man yem si yuy dox ala arbahin ci ñeenti tànk yaxluqu dana bind allahu yàlla maa yashaa lu soob na ko inna allah naka yàlla xabirun aji man la ala kulli shay'in ci lumu laqad anzalnaa wàcce na aayaatin ay atte mubayyanaat ni yuñ biral wallahu yàlla yahdi dana jubal dana gindi man yashaa ku soob na ko ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin bu di jub wa yaquluuna danañu wax aamannaa gëm nañu billahi ci yàlla wa bi rasuli ak ca ndaw la wa ataanaa te topp nanu su moyta walla topp mu dëdd fariixun ab kuréel minhum ci ñoom min ba'di saalik gannaaw loolu wa maa ulaayika déet ñooñu bil mu'miniin ñuy woy gëm wa isaa doo ndeem wooyeef na leen ilaahi jëm ci yàlla wa rasuulihi ak ndawam la li yaxkuma ngir na àtte baynahum seen diggante isaa fariixun ndekke ab kuréel minhum ñoom mu'riduuna way dëdd lañ wa in yakun ndem nekk na lahum ñeel leen alxaqu dëgg yaatu ñu dikk ilayhi ci moom mudhiniina di way topp mokk nangu afii xuluubihim ndax nekk na ci seen xol maradun woppi sikk amirtaabu am sikk nañu am yaxaafuuna wala dañoo ragal ay yaxiifa bu jàng allahu yàlla alayhim ñoom wa rasuluhu ak ndawam la bal li fi nekk ulaayika ñooñu hum ñoom azzaalimuuna ñooy way tooñ ña innama kaana naka nekkul xawlal mu'miniina waxi way gëm ñi idaa doo suñu leen wooye ilallaahi jëm ci yàlla wa rasulihi ak ndawam la li yaxkuma ngeen na at baynahum seen diggante an yaqulu lu dul ñu wax sami'na dégg nañ wa ata'na te topp nañ wa ulaayika ñooñu hum ñoom almuflixuuna ñooy way texeñ wa man yuti ku topp na allah yàlla wa rasuluhu ak ndawam la wa yaxsha mu ragal allah yàlla wa yattaqihi mu wattandiku ko fa ulaayika ñooñu hum ñoom alfaa'isuuna ñooy way texeñ wa aqsamu giñ nañu billaahi ci yàlla jahda aymaanihim ngeen jaa dëgëri ngiñ seen la in amartahum soo leen digalee la yaxrujunna danañu génn jëm ci xare xul wax leen laa tuqsimu bu leen giñ taaxatun topp yeneen bi maarufatun guddi gu ñu xam moo gën ngiñ lii ngeen dul giñ lii ngeen dul def inna allaha naka yàlla xabiirun aji dañ kumpala bi ma taamaluuna ca la ngeen di jëf xul waxal atii'u topp leen allah yàlla wa atii'u te ngeen topp ar rasula ndaw la fa in tawallaytum